أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وبعد السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax jiital ci néew bi nga xam ne moo fi xale Serigne Ousmane Ndiaye Djolof te mu Serigne Cheikh di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér ba lépp lu naa liggéeyal Cheikh Ousmane mu def ko nam ko bëgg ak mboolem njabootu Cheikh Ousmane Ndiaye Djolof ñu ngi santaat yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala sant boo xam ne mën nañ ne am na tàmbali waaye amatu yomb moom mi nga xam ne moo ñu xéewale ñu xéewal bu rëy gi mu di xéewal ak liggéeyal Serigne Touba rawatina jaare ko ci tànk moom Cheikh Ibrahima Fall xéewal googu yi suñu borom xéewale ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax di sant it mbokki jullit yi fi teew yëpp góor jigéen mag bi ndaw daanaka suñu xaarim jaaroon na ci mu mën a surtout ñàkk sant di sant mu mbooleem koo xam ne teew nga fi moo xam foo mën di bàyyi ko ci dëkk village yi ñu war ñëpp dëkk bu ne ñu jógee waaw bis bi nag muy bisab liggéey Yàlla di bisab boo xam ne maanaam tey mboolem julliti Jolof ak ñu nekkul biir Jolof kenn ku ne def nga ko muy sa bisab bopp mbir mu baax nag mbir moo fi gis mu baax ci àdduna bi lu mu rëy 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 kenn koy tàmbali waaye ñaar a koy waxandoo ak mu tàmbali ba ay millions yi doomu aadama di ko jëfandikoo dañuy dégg si kilifa bu baax yi ñuy wax ne suñu borom moom li muy fayee moom ku sos lu baax lu mbooloo bari suñu borom buy fay day jóorandoo jóor lépp daal di woo kenn loo xam ne bu ko séddalee ku ne dana si daj mu jox ko kenn noonu lay fay kenn par kenn ndax yàlla ak fay bu jeex kon lii ñu ngi ñaan ci yàlla na si jëlee fay ak suñu borom ñu ngi ñaan ci baax yàlla képp koo xam ne dugal nga sa ñaq mbaa képp ku ci dugal sa yéene mbaa képp ku ci dugal sa am-am yàlla fay la ko te xulal la ko daqal la ko ngërëm loolee foo xam ne seetaan dafa yàgg ñu ngi dellee ñaaxaat suñu bopp yi ci bàyyi xel li ñu indi fii ci adduna bi lii suñu borom di wax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun kon de adduna bi suñu borom dañu fee wàcc ngir ñu di ko jaamu kon jaamu boobu yi lépp lu yittee adduna bari waruñoo xañ jaamu